waaye yow jànk mbaa xeeboo li nga def rek. xeeb yàlla tere du ma ko xeeb benn yoon yaay sama doomu nday fu ma jaay def nii. ah li nga def daal baax na lépp rek nag. waaw lii de laa wax. waaye jànk nag ak koor gi ñu ne du ma la digal ngay génn ay paade. ay jànk yow tamit ku la baal. yow xam nga ni man bu dul weer ko du ma génn ak ay paa sàkkantoo ma laaj weer ko soo gisee lii du ma tax ma def ko yërmande dong ma ci dugal mais du leneen jànk. ah kon baax na. kon dem ci nañ ci dem bu mu jeex. dañ ciy dem sax nag te man dama laa fàtt gis nga keroog. paa bi de ba ñuy fixé rendez vous pour mu ñëw ndogu si. ah jànk Joy sax def na ko. Joy Joy de laa la wax keroog yow comme lii mu jaan. te loo ci xamul ba mu yëkkati 50,000 di ma ko jox. keroog xoolal yërmande bu bëri moo ma jàpp ba dama bëggoon paa bi débarrassé wu ci moom ndax kanam gi ni mu reetaan la dama koy rëcc ba mën a tuuma. yu may wax nii ah. lii de laa la xam nga man dama mën maa dajal ñu ngi noonu. foog mu gisal sa bopp xam moom na mu mel reetaan xoolal ma ko rek jànk. fa muy génn. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah na ngeen def. ah ñu ngi fi. jàmm fii na nga ci jàmm. alhamdulilah. barikallah. barikallah. neen. def ak coono. ah amul bonus. barikallah. ah ñaka siy utilisé. alhamdulilah. na ngeen def. toog leen ñu ngi fi. yéen a ngi am jàmm. jàmm rek. alhamdulilah. barikallah. barikallah. ah sañce ngeen. ah di leen jàppale. sañce ngeen de. xale yi na ngeen def. ni ngeen def de. barikallah. kontaan naa ci de. macha allah. ah li ngeen def. ah zone nga mën a. ah naa ci seen fi moom neex na de. ni ngeen def nag. ñu ngi fi. barikallah. ah ni ngeen def neex na. ah gis nga di leen jàppale. waa kii moom mooy kat. kii sama copine la sama xarit la ñoo fa wandoo jëy naa. ah d' accord na nga def. maa ngi fi. yaa ngi jàmm. maa ngi jàmm baax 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 daa neex de. man tamit kii sama copine la. copine. waaw waaw sama copine de cœur la. man ak moom ñoo foondoo ñoo defandoo lépp. ñoo foondoo ñoo jàpp sama copine la sama copine nga de. copine de cœur. nga noo de. paa ñu tamit copine jigéen lañ koy wax góor copain lañ koy wax. ah waaw bokk. dëgg ko dee xool bu ma waxati copine de. waaye copine ak copain yëpp. waaw bu ma waxati copine ak waaw copine. waaw léegi sama copain. ah waaw moo gën ci yàlla de. ñëpp fi rek. jaay comme ni ma la ko waxee woon rek. ba koor gi doolee ba léegi ndogoogu ma. ndogoogu ñu. ndogoogu ñu mosoogu ñu dara. waaw moo tax nag tey spécial ndogu laa bëgg. spécial ndogu lañ bëgg. waaw ndogu laa bëgg. waaw tamit nañ ñagas. da ngeen a dox heure bu baax bi gis nga ba na ma leen ko waxee woon rek boo ndogul tey. jàppal ni fii ba koor gi di jeex dootoo ndogu. yow boo leen ndogul kenn dootul ndogu da ngeen di ndogu pire. kon daal daal lay ndogu lii yaa tey tey jaay kon bu ma laa koy doon wàcc sax damay ndogu. kaa ngi yegg ci biir. kon daal tey la ndogu li. ay waaye man sama jaagar-jaagar gi tee ma koo changé. yaay yaakaar woon ni jaagar-jaagar dinaa ko tuxal. tuxalal jaagar-jaagar ñii de mën nañ ko moom. xam nga ni damaa xam temps. di dox temps. di wax ci temps. lii mooy taj. kon boo xam temps. na ngeen def nag. yéen a ngi ci jàmm. waar kal. wàcc si leen. yaay. ah tey dinaa ndogu de. danañ ndogu. ji waaye bu ma laa koy doon wàcc sax dinaa ndogu. ah ay waay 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 waay. Abdou xam nga lii mooy lan ah. lii mooy lan. kii mooy bobet bobet a ngi. ah bobet bobet a ngi. loolu ma nga ci dégg. bobet a ngi. waaw bobet a ngi. waaye waaye ñagas nooy def ne. kaa doon ma sa copine. waaw moo tax nga war a régler boo dee sama copine nag. toon rek bon jox faj waay. waa naka sun ba pare. kii de moom mooy la waa ji doon wax naan mbir mi ndambe la ndambe la ndambe la nañ ko def ndax teg ko ci taa te xam ne ndambe. cëb la cëb la. waaw am naa ci yaakaar. barkaal. ay ubal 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 ubal. Njaay. kii dañ koy jot. waaw kuy jot jinne ginaar jaaxalu la kii dañ koy jot. waaye nag lenn laa la bëgg a xamal woo nga nag naar ci guuxam soo. kon nag acca. bisimilah kibir kibir daakar daakar ikka kaana asma wasi wasi jay wakkati ko jaw jiyu jaa jëbin ma ngi ronk ñu tan tarxata gilem sara la ngaawati mbax kaasa kannaare naa ko de. acca dagg. waa mais yowe ñiñal la yow yow laay waxal ñiñal nag la ma fi def. waaye boo yow laajatul la yow la kan nga ñuy laaj daal. wax dëgg yàlla. tëjal sa gën ba ma egg si yow. ah kon accès goo ci moom. dangaa ruy la meñ na dangaa war a téye. jarul wax su ma paree ci moom si yow laa jëm sa sikki mu bëy bi nga sax. yow xam nga yabuloo ma ñaari yoon yow. kii xamalum dugg si boobu ngoon yow yaa ko ci dugal. sikki bi kasalaa jëf ma ci yow baale moom ma wóor ma ñëw jàppale ko. may wax nga may jaay laamu bu rëy. si kàcci nga. ok ça fait l' occasion sax. oui occasion comme occasion. bu lu dënt loolu. oui gàtt ngay wax. moo ci gën a gàtt. déplacé wu. ah père nga déplacé wu laa wax. waaye yow soo puus yow mii. kii day ndogu
Je suis un peu plus de temps. Thank you.